ci assemblée nationale la ñuy dem loi bi nga xam ni moom la Thierno yanu woon yóbbu fa te fekkoon gars yi ndeke samp nañ loi ba fas yéene koo jox Sénégalais parce que moom lañ campagne woon Assane bi naa bi mu demee nag loi bi daal président assemblée nationale nee na ko non seulement loi bi waxuma la sax ni ñu ko bindeek yooyu mais charge yi mu indil Sénégal rek Sénégal attanu ko ci lañ jël daal loi bi nga xam ne ci guddi gi adopté nañ ko am na élément muy loi bi nga xam ne moom la Amadou Ba bu Pastef jébbal assemblée nationale ngir topp ñaaw te fii fi amoon waaw ñu déglu Thierno. dañu abroger loi d'amnistie bi parce que pourquoi on fait des combats politiques daf ci bokk yii genre yii pourquoi ñu ceux qui n'ont rien à voir avec ce qui se passe pour ne pas prendre le cas du Rwanda ou de Gaza di jël ay nit di ne il faut ñu yóbbu leen yoon ay fait am Sénégal ñu bëgg ci dóor suuf damay wax ay affaire non da nga bëgg a def coup politique c'est une question de conviction des gens sont morts brûlés dans ce pays dans des bus 2 jeunes filles sont mortes brûlées. Moi, je suis député du peuple et je prétends parler au nom du peuple et de leurs parents qui ne peuvent pas élever la voix. Et moi, je peux élever la voix. Je trouve décevant qu'on veuille ramener ce débat-là et ñoom ils sont dans ça. Et c'est ça qui est scandaleux. C'est vraiment insulter les motifs profonds pour lesquels on se bat nous. On est prêt à risquer notre vie, à donner notre vie pour qu'il y ait plus de justice, pour que des gens qu'on peut brûler. Le Lansana Diarisso qui était venu à mon siège apporter ay jëli si suñu parrainage di dem di yóbbu jeune conducteur de tchak-tchak il est mort dans des conditions atroces habite à Mbao tout le monde à Mbao réclame justice pour lui. Alors deuxièmement l'histoire d'impossibilité d'abroger des lois d'amnistie c'est je peux l'entendre de la part de gens qui ont porté la loi d'amnistie qui l'ont défendue à l'Assemblée nationale les gens de Benno dont Aïssata Tall Sall mais xam nga ni Argentine moo gënoon metti Argentine 78 dictateur militaire yi di rey ay nit di leen boobu ñu def seen loi d'amnistie ñu bëgg ko abroger ñu ne non c'est pas abrogé. voilà mii noonu El Hadj Modou xam naa Abdou Top mu ñëw defar ñu retour bi parce que amuñu woon fii ci pot voilà c'est bon ci téléphone bi lañ doon kii Assane Thierno rek après li ma dégg mu wax la mu yenu yóbbu ak la mu fa fekk benn la moom ñu faatu ay crime yu fi am ak nangam moo ko tax a jóg defe naa loolu nag bi mu amee loolu lii sax moo am ci loi bi Amadou Ba jébbale te assemblée nangu ko muy crime yi moom dañ koy lijjanti duñ ko bàyyi. maanaam Thierno daa déposé après ñoom it ñu déposé ñoom ñu jël seen bos. non ñoom dama ne moom lañ campagne kon xamoon na ni ma nga fa. waaw campagne bu ñëwee daañu ko dugal. non campagne nag xam nga ni bokkut campagne mën ngaa campagne. ngir mais mi ngi fa woon moom laa bëgg a wax. moom Amadou Ba ak Thierno Alassane Sall kan moo njëkk a déposé. waaw xabaar bi daal mooy jël nañu bu Amadou Ba. jël nañ seen bos. bosu kan. bosu ñoom waa Pastef jël nañ seen bos. waa Pastef wala bu réew mi. non bu réew mi maanaam dafa am comme ça groupe parlementaire bu Pastef. ak groupe parlementaire wala boog ak opposition bi ñoo fa ne. moom ci ban groupe parlementaire la bokk. kan Thierno bokkul ci benn groupe parlementaire. libre la. libre bi nag bu déposé ñoom ñu jël seen bos ñoom groupe parlementaire bu Pastef. doo bàyyi ñu jël seen bos Assane. bu ñan la bokkuñu. nee naa la ci Pastef dañoo campagne ni ba jël loi bi keroog dama ni la sax. mais may laaj ba xam ñoom ñaar ku njëkk a dégg assemblée daa fekk Guy Marius Sagna ak ñoom sëñ Cheikh Thioro moom it di yor loi bi. non yoruñu loi bi ñoom dañ ko doon wax rek. waaw naan loi bi dañ ko war a kii mais. sëñ Cheikh Thioro ngay wax. sëñ Cheikh Thioro sama sëriñ laay wax ni sëñ Cheikh Thioro mooy sama sëriñ de. waaw demal man sama sëriñ la wax dëgg yàlla sëñ Cheikh Thioro moom. aji ñëwal. xam nga sëñ Cheikh Thioro ak Guy Marius Sagna seen bëgg-bëgg lañ doon wax mais projet de loi da nga koy bind nga ñëw déposé. Thierno Alassane Sall dafa bind projet de loi bi ñëw déposé ko. waaw léegi ginnaaw bi ñu bind ñu dégg ni Amadou Ba moom it déposé na jël nañ bu Amadou Ba. ba pare Thierno njëkk a bind. non damay laaj. ba pare bu Thierno Alassane Sall dani lii fi nekkoon kat muy loi bi nañ ko dindi nañ ko delloo fa mu nekkoon ñu àtte lépp ñu ne Amadou Ba dani nañ loi bi buñ àtte lépp mais nañ xool li nga xamante ni war nañ ko see àtte ñu àtte ko ci. àggal leeralal. lu tey xel a ngi noonu. mais àggaleel wax ji. nu ma koy àggalee. non da nga ni nañ ci jël lii képp. waaw loolu dañuy crime yi. waaw ñi ñu ci rey. loolu kenn mënu koo baale. waaw non bu loi bi lax dañ ne. bu Amadou Ba du caageenu xam nga tey jii buñ nee dañoo def procédure de loi pour lépp lu fi amoon si 2021 léegi nañ ko baale. am ñu ñëw nii déedéet 2021 bi li fi amoon baale nañ ko waaye maanaam am na loo xam ne dañ koy baale am na loo xam ne duñ ko sa baale lañ dul baale nag moom la def procédure de loi moom Amadou daal di koy dugal gaa yi nangu booba
bi nga xamante ni lépp la d'accord ni lépp ay mbon la ñu ni ko loolu mënut a nekk bu Thierno bi. bu fekkee nii la demee wax dëgg yàlla bu Thierno Alassane Sall lañ waroon a jël ndax bu fekkee ne dañoo teg projet de loi ñu ni 2021 ba 2000 nangam baale naa ko gars yi ñëw ni ko 2021 ba 2000 nangam waroo koo baale ndax ay ñaawteef a si ne ñu ne kon nañ ko dindi delloo ko fa mu nekk ñu àtte ñaawteef yi ñu ne ko waaye nag garaawut sax duñ dindi lépp mais dinañ si dindi ab diggante mooy ban diggante mooy diggante bi ñu soxla loolu wax dëgg yàlla. kenn du ko wax diggante bi ñu soxla. waaw buñ ko soxla wutoon danañ ko dindi. non Thierno dañu ni ko li nga maanaam ni nga wax yow ko da ngaa gëstu information bi wala. déet gëm mais dama koo dégg. li ma dégg non Thierno dañu ni ko. moom li muy sàkku. dëppoowul ak constitution réew mi li mu laaj ñaareel bi dafay dépenser maanaam li mu laaj. dafay laaj xaalis bu bari boo xam ne amaana attan gafa ko réew mi attanu ko. benn léegi nag Amadou bi ngay wax néewuñu ko lii lañ ciy jël bàyyi lii dañu ni. kay. no xaar dama lay wax Amadou waxul ni dindi lépp de waa déglu rek dama lay wax rek Amadou li mu wax dañu ni dinañu jël crime yi maanaam duñ ko baale te defe naa yow loolu ànd nga ci man ànd naa ci. xam nga tey mën ngaa baale. yow bu ñu la tegaloon ñaar yi ñi jël xaalis beeg wala ñu nangam ak nangam mën nga ko baale mais bakkanu jàmbur yi rot la ñu ni boobu moom duñ ko bàyyi il faut ñu lijjanti loolu. yow yaakaar naa loolu ànd nga ci yow. non ànduma ci. àndoo ci da ngaa bëgg loo bëgg yow. man li ma bëgg mooy gouvernement bi def nañ ko. lan li ma bëggoon gouvernement bi def nañ ko mooy reconnaître nañu ñi nga xamante ni dañoo faatu. def nañ leen ci kii Sénégal. ci histoire Sénégal. ba pare yor nañ seeni waajur di leen jox nañ leen xaalis ba pare seen njaboot ñi si am njaboot dinañ leen jàngal gratuit dinañ leen maam lépp loo xamante ni warloo nañ ko seen digganteeg ñooñi ñoom def nañ ko ba pare reconnaître nañu ni tooñ nañu leen. waaw ñi leen tooñ nag maanaam ñi leen faat. waaw xam naa ko mais gouvernement bee leen tooñ. waaw mais ñi leen faat la mais gouvernement la rek. gouvernement dooru mais ñi faat gis nga sama bu ñee faatu ñu si ëpp boo leen woowoon ni leen Ousmane Sonko jël na réew mi dañuy tàlli. waaw dama ni ñi leen faat laa wax ñi leen faat après dañuy bàyyi noonu mu sedd. waaw ñu bàyyi mu sedd. waaw. ah oui li am solo mooy gouvernement bi reconnaître na ni moo tooñ lépp lu ko war digganteem ak ñooñu gouvernement bi def na ko ba pare jël nañ seeni photo teg ko ngay gis nii ñu ni état bu Sénégal nangu na ni ñii kat dañ leen a tooñoon ñii dañ leen a jaayoon doole dañ leen a rayoon léegi état bi ñëw na jégglu na leen defal nañ leen liñ leen war a defal lépp seen njaboot jël nañ leen en charge loolu doy na sëkk tey ji buñ ci àtte woon nit yi tëj ko taxut ñooña daal di ñëwaat. mais bu ñu ñii leen jaay doole daal moom garaawul. leen kay man damaa bëgg laa wax kay man bu ñu dee dindi 2021 ba 2000 nangam ñu ni léegi lañ baale woon dindi dima deexaat nañ ko fa mu nekkoon. léegi dañ saytu lépp lu si ay ñaawteef. ñu teg ko si taabal ji wala ñu ni bàyyi nañ lépp rek moom laa bëgg waaye tànn nañ si diggante bii lañ soxla la ñuy àtte moom laa mënut a d'accord. waaw doo bàyyi nañu àtte lépp wala ñu bàyyi lépp. mais dañ laa tegal ay sart. sart yëpp laa wax dama ni li Macky Sall defoon ni baale na nañu baale lépp wala ñu bañ a baale lépp loolu dong fi mën a am mais diggante bi la ñuy baale duñ baale diggante bi loolu laa d'accord. d'accord loolu moom sa gis-gis la. waaw tabarkàlla loolu moom gis-gisu Assane Mesere la. macha allah nañu fi bàyyi lépp wala ñu dindi lépp. tabarkàlla alaaji. moom it si lay ànd di. si li ma wax nii lay jëm loolu la ànd. njóogu assemblée daal. gannaaw bi ñu gisee Thierno def naa loi bi keroog ñëw nañ ci yow bi ñu ñëwee keroog. da ngaa sant. daal ni alhamdulilah ndax li Thierno li ñëpp bëgg la bëgg muy dugal loi bi. ndeke Thierno dugalaale na ci ay yëf yoo xam ne daal bi ñu ko xoolee nee nañu lii gaf ko réew mi ak dépense bi muy laaj. ak dëppoo wala constitution réew mi ñu jël loi bi nga xam ne moom la Amadou Ba daal di déposé muy topp crime yi. waaye. waa xam nga boo bëggee jàngat yëf yi. jël ko ci diggante Thierno ak Amadou Ba. pour nga résultat bi Assane génne rek moo fay génn. mooy génn dañ naan kii dafa jël bosam kii dafa jël bosam parce que yaa ngi ko démarré. ci diggante Amadou Ba ak kii mais lan moo indi yëf yi. Macky Sall moo dem bay dem. seet léppam. ñi bokk ak ñi bokk ñëpp mu taqal leen dugal leen ci amnistie. waaw Macky Sall moo defee noonu. ñii ni woon bëgguñu. waaw ñi ne taxaw ne bëgguñu. waaw ne bëgguñu ko amnistie ba voté wuñu ko. mooy waa Pastef ñëpp mu taxañ leen dugal leen ci biir far force. ne moom day assumer li muy def. te ñuy voté wuñ ko woon alaaji fàttali loolu. waaw Pastef voté wuñu ko. d'accord il faut tamit nga xam loolu. maanaam dañ leen cee dankañ ci biir pour ëllëg bu ñuy ñëw jafe-jafe gii daal dee. am teguwaat ci taabal ji. waaye. maanaam mbir mi ca njalbeen ga
la mbir mi jaarut ci yoon. moo tax buñ koy lijjanti. faaw nga koy lijjantee xel. te bañ koo lijjantee xol. parce que boo deful ndànk rek problème day am mooy lii ngay wax nii moom mooy daal di delsi parce que bu fekkoon dañoo d'accord ci amnistie bi. bu boobaa doonuñu woon defee nii yëf yi. parce que ñoom bi ñu ñëwee dañu laaj ne amnistie bi ndax lii ak lii dañ ko ñu ne daj lépp ci la. waaw Ousmane defe naa tegoon na ay point ni naa dañoo waxoon ne lii ak lii buñ ko ci defee bu leen ko voté. bu leen ko voté ñu ne ci la. ci la. kon la ca lañu bëgg a génne. kon lañu bëgg a wote nii. ca njëlbeen ga. ñoom lañ bañoon la yëf ya jaxasoo. du dëgg. Thierno xam na lool day politique. waaw. moo tax Thierno ni mu bëgg ñu lijjantee ko parce que Thierno lii la ci bëgg. bu Thierno jëluñu ko bu Amadou lañ jël. parce que xamoon na ni bosam duñ ko jël. lii rek la ci moo ko bëggoon tey. defu ko pour ñu jël bosam. parce que xam na ni su bàyyee gars yi dinañ ko def dinañ ko orienté def ko ni nga xamante bi noonu la ñuy dindee yëf yi séparer yëf yi comprendre loolu nag la leen bañal léegi dafa bëgg a indi ci penc mi ba su Thierno jëluñu ko bu Amadou lañ jël bu ko defee nag léegi mu mën a défoulé wu ci loolu politique. waaw lii rek la ci bëggoon de. lii la ci bëgg mais na nga xamante ni bi ñoom noonu lañ koy dindee daañu ko dindi. ba ñi nga xamante ni bi yëpp waru ca bokk ci yëf yi. mu dañ ñu xool nu ñu koy dindee. loolu ñoom xam nañ. te ñi parce que bañ taxawee xam nga bu fekkoon ne ñoom dañoo voté woon nangu woon yëf yi. kon da nga leen di mën a wañ seen loxo ne leen lu tax ngeen nangu woon ko ba voté woon ko. waaw tey ngeen bëgg a dindi. tey ngeen bëgg koo bañ. waaw tey ngeen bëgg ñu wax leen ne leen ngeen bar koo dindi ba noppi di am lu ngeen di segg tey yéen voté woon ngeen. mais ñoom li leen dimbali tey. mooy bañ koy voté dañoo lànk voté wuñ. waaw loolu surtout te posé woon nañ ay question ci yëf yi. te Thierno xam laajte woon nañ ndax lii ci lay bokk wala lii ci bokk ñu ne lii ci lay bokk ñu ne bu ci lii bokkee bu leen ko voté. mais Mame Pathé war naa xam loolu. xam na lépp Mame Pathé. day jël pareen saay. pareen saay li ngay wax yëpp Mame Pathé pareen saay day jël yëf yi fi ko arrangé. da ngeen di tàmbali ca njëlbeen la seen bos lañ jël. waaw xam nga ci suba la ko commencé. naan kon seen bos lañ jël. voilà ci suba la tàmbali loolu. man kat Mame Pathé yëpp yëg na ba de. yëgoon na ni gars yi dañoo bañ. lépp la yëg ba noppi rek daan mënu maa wax lu dul lim wax. lim la wax yow daanaka da ngaa kii rek mais nee na la jarut muy wax parce que li ma war a wax rek. waaw loolu daal mooy mbir bi. non kii day mën rek. ba de mën na lu ne. ayca am na solo mi ngi noonu.